asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi yéen saxoon ñu toog ci suñu ay émission suñu yaakaar amaat nañu mbég mu rëy ngir ñëw wéyal li nga xam ne moom lañu tàmbali woon ci suñu ay émission suñu yaakaar nekkoon fi di waxtaanee li nga xamante ni moom moo xewoon diggante Bànni Israyil diir ba ñu nekkee woon jaam ci réew Misra te yàlla yabaloon yonent yàlla Muusa ci Firawna ngir mu génn leen fa gis nañu ni leen yàlla génne kéemaan ni yàlla def ak ñoom ba tey ñuy wéyal ci jukki yooyu léegi nag gannaaw ci jukki bee weesu gis nañu bi yonent yàlla Muusa yéegee ci kaw tund wa amoon fa ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi te yàlla waxoon fa ak moom lu yàgg mu dellusiwaat xar kanamam daal di leer nañ te mu indi woon ndigal ak tere yi nga xam ne moom la yàlla santoon waa Bànni Israyil kon tey suñu jukki fanweer ak juróom dinañu wéyal xool li nga xamante ni moom la yàlla wéy di sant Muusa mu di ko jox ndigal waa Bànni Israyil kon di wax ni itamit am nañu mbég lool ci li ngeen ñuy bind ak envoyé seeni laaj ak ci li ngeen ñuy topp sax di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla sàmmal leen boppam te leen wax ni seen ay laaj itamit mën ngeen wéy di ñu ko laaj ci commentaire wala ci suñu ay numéro WhatsApp te dinañ leen ci indil ay tontu kon ñu wéyal ci suñu jukki fanweer ak juróom ñu xool li nga xamante ni moom moo xew ci li yàlla joxe ci ndegal yonent yàlla Muusa ngir mu yegge xeet mi te Muusa nag dajale mbooloom Bànni Israyil bépp mu wax leen ne leen li mooy li Aji Sax ji santaane ngir ñu def ko juróom benni fan lees di liggéey waaye bésub juróom ñaareel ba seen Bésub Noflaay la bu sell bu mat sëkk la ñeel Aji Sax ji képp ku ci liggéey lenn dees na ko rey bu leen jafal sax sawara fenn ci seeni dëkkuwaay ci Bésub Noflaay Muusa dellu wax ak mbooloom Bànni Israyil mépp ne leen lii mooy li Aji Sax ji santaane génne leen ci seen alal saraxu njébbal mu ñeel Aji Sax ji képp ku am yéene ji ne indil Aji Sax ji ab saraxu njébbal wurus ak xaalis ak xànjar ak weñ gu baxa te laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cuur ak wëñu lee ak karawu bëy ak deri kuy te ñu soob ko xonq ak deri pipi ak banti sëng ak diwu làmp ak ay xeeñal ngir diwu pal geek cuuraay lu xeeñ li ak ay peri onyxe ak yeneen per yuy tàppe ci xar-sànni meek kiiraayal dënn mi mboolem ku xarañ ci yéen na ñëw ngeen def li Aji Sax ji santaane lépp jaamukaay bi ak xaymaam ak kiiraayam ak i keppoom ak i làccam ak galang yeeg jëng yeeg toogu yi ak gaal yeeg ay njàppoom ak kubéer gi ñuy amale ak njotlaay ak rido bi ko làq ak taabal jeeki njàppoom ak ndabam yépp ak mburum teewal mi ak tegukaayu làmp bi ak i jumtukaay ak i làmpam ak diwu làmp bi ak saraxlukaayu cuuraay bi ak i njàppoom ak diwu pal mu sell gi ak cuuraay lu xeeñ li ak kiiraayal buntu jaamukaay bi ak saraxlukaayu rendi doomal bi ak cuuraayal xànjaram ak i njàppoom ak li muy àndal lépp mbalkaam njàpp mi ak tegoom ak sori yéeme jaamukaay bi ak i tegoom ak lafu buntu ëtt bi ak xeeri jaamukaay bi ak jeen yi ak yére yu yanj yi ñuy liggéeyee ci néeg bu sell bi yére yu sell yu Aarona saxlakat bi ak yérey doomam yu ñuy sol bu ñuy
saraxal. ci kaw loolu mboolem bànni Israyil gépp bàyyi ko fa Musa ba mu ko defee mbooloo ma ñaa nga ànd ñi am pasteefu xol ak mboolem ña ca seen xel xiir ñépp dikk indil aji sax ji saraxu njébbal ngir defal xaymab ndaje mi yëkkati ko tey def màggal gi mu laaj ngir itam defar yére yu sell yi góor ak jigéen bokk dikk mbooleem ñi am yéeney xol mbooleem ñi bëgg indi wurus defal ko aji sax ji saraxu yëkkati jébbal ñi indi ay lam ak i jaaroy nopp ñi jaaroy loxo ñi ay caq ñi ay xànjari wurus yu nekk rekk te it mbooleem ñi dencoon weñ sa wëñ gu baxate laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cur ak wëñu lee ak kawari bëy mbaa deri xar yu ñu sóob xonq mbaa deri pipi ñoom ñépp indi lañu dencoon képp ku mën a jébbal xaalis mbaa xànjar jébbal nga ko aji sax ji te itam képp ku dencoon bantu seng bu jëm ci mboolem liggéeyu saraxlukaay bi indi na bant bi ci biir loolu jigéen ñu xarañ ñépp ëcc seeni loxo ngir waajal wëñ yu baxa te laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cur ak wëñu lee ñu boole indi mboolem jigéen ñi ko mënte am yéeney itam daldi ëcc kawari bëy nit ñi nag indi ay peri onyxe ak yeneen per yi tàppe ci xar-sànni meeg kiraayal dënn mi ak i xeeñal akuk diw ngir làmp beeg diwu pal geeg cuuraay lu xeeñ li mbooleem bànni Israyil góor ñeeg jigéen ñi am yéeney indil lu jëm ci liggéey bi aji sax ji santaane Musa jottali ñoom ñépp a indil aji sax ji ay saraxi yéene ba tey Musa nag ne bànni Israyil gis leen aji sax ji moo woo betalel ci turam betalel uri mooy baayam uri den bi di baayam moo ko feesal xelum yàlla ak xarañteeg déggin ak xam-xam ak manoorey bépp xeetu liggéey ngir muy nas ay liggéeyu wurus ak xaalis ak xànjar di yett per yu ñuy tàppe di yett bant di liggéey lu nekk mayu jàngale itamit aji sax ji yeb na ko sib dënam moom ak oliyab daneen bi doomu axisamag te moo leen di feesal xarañte ngir bépp liggéey ci wàllu yett ak natal ak liggéey weñ gu baxa te laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cur ak wëñu lee man nañoo ràbb te itamit dañuy sos seeni tarali bopp dañuy dañuy créer seen ay taarali bopp dañuy def ay création donc mbokk yi suñu fukki jukki fanweer ak juróom ñu gis li nga xamante ni moom la ndigal li yàlla jox yonent yàlla Musa maanaam laaj waa bànni Israyil ku nekk ci ñoom la nga xamante ni moom nga mën moom nga yéene ngir ñu def ko ci këru yàlla googu nga xamante ni moom lañ doon waajal lépp li yàlla joxoon Musa comme instruction maanaam comme ay ndigal ngir ñu def ko ci kër googu léegi nag Musa yeggee na ko xeet wi te gis nañu taxawaay ak parlu gi nga xamante ni Pastef ki nga xam ne ñoom ñëpp amoon nañ ko ngir indi li nga xamante ni moom lañ leen laajoon ngir ñu mën a taxawal nag liggéey boobu jublu ci liggéey boobu te gis nañ tamit ñi nga xamante ni moom la Musa yàlla wax Musa muy Besaleel ngir may ko itamit xam-xam may ko xarañte dëgg-dëgg ngir mu mën a
jiite liggéey yooyu yëpp yàlla may ko xarañte ngir mu def loolu may ko ci ay may yu bare te waaw ñu gis li nga xamante ni moom la yàlla sant yonent yàlla Muusa ak taxawaay bi ci waa Bànni Israyil taxawee kon mbokk yi xarit yi soppe yi suñu jukki fanweer ak ñaar mu ngi noonu te nuñ koy faral di gisee di defee ak di waxee mooy ku nekk ci yéen ci jukki bi ak li nga xamante ni moom moo ko ci gën a amal solo ku nekk ci yéen ak fi ko xelam di dàq fel ko fa ngir mu am fa ay laaj itamit ñu ngi leen di wax ni dinañu fexe tontu seen ay laaj ci bu ngeen ñu ko yeggalee jaale ko ci commentaire yi wala itamit suñu numéro yi nga xam ne ñu ngeen koy gis mën ngeen ñu ci bind ngeen envoyé ñu ci message ci WhatsApp te dinañ leen indil ay tontu di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmm ñu yàlla defal leen jàmm te yàlla defal ñu jàmm yàlla def jàmm ci suñu réew mi Sénégal di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki suñu ay émission suñu yaakaar jërë ngeen jëf yàlla barke